asalaamualeykum suñu mbokk internet Ndam TV dal leen ak jàmm ci seen flash d'information gannaaw ab campagne politique ba mu doon amal fële ca Mbàkke ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Bara Mbàkke Dolly di njiital la Benno Bokk Gis-Gis daal dinay wax ne rek képp koo xam ne da nga votel Benno Bokk Yaakaar yaa ngi dooleel borom ñaari tur yi di teyit di teggi waxu ki nga xam ne mooy xalifa général des Mourides ndax moom xalif général des Mourides daal dina condamné rek bépp député boo xam ne rek wote woo ci criminaliser borom ñaari tur yi. Fële ca Diourbel nag liggéeykat ya nekk fële ca conseil départemental ba jotaguñu seen salaire ay weer ci ginnaaw ñoom liggéeykat ya nag daal di ciy joxañ baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy gestion bu équipe ba fa nekk. seen porte-parole di wuyoo ci turu Ousseynou Diop nag daal di wax ne rek dafa jàpp ne kenn considéré wu leen. ki nga xam ne moo tuuroon ceeb bi ci teer bi di wuyoo ci turu Assane Faye dëkk ca Kër Mbay Fall daal di nañ ko jàllale rek démb ci altine bi tey nag dinañ ci xam lu leer. bureau bu douane ba nekk fële ca Moussala ci région bu Kédougou nag dakkal nañu bépp jokkalante seen diggante ak Mali li ko waral rek mooy gannaaw ba CEDEAO dakkalee lépp loo xam ne mooy jokkalante rek ci diggante ñaari réew yi di Mali ak Sénégal. xibaaru wérgu yaram ak tolluwaayu mbas mi ñaari cas décès lañu enregistré démb ci altine ji ci 1626 test yi ñu am 388 ñoo ci positif fukki cas contact ak juróom-ñaari cas importé fële ci aéroport international Blaise Diagne ak 371 cas yoo xam ne transmission communautaire la. xibaaru tàggat yaram gannaaw jongante ba amoon démb ci diggante Sénégal ak Zimbabwe ki di Aliou Cissé nag yëkkati na ci ay kàddu moom Aliou Cissé nag nee na jogante bi metti woon na lool waaye ci ñaareelu pàcc bi ñaari équipe yëpp équilibré nañu moom Aliou Cissé di remercier rek waa Sénégal ak Camerounais yi nga xam ne bëgg nañu réew mi di Sénégal. classement bu entraîneur yi nga xam ne ñoom la ñu gën a fay ci CAN bi ki nga xam ne mooy Aliou Cissé bokk na ci fukki yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a fay ci Coupe d'Afrique bi moom Aliou Cissé nag moo ngi ci juróom ñetteelu place bi ak payoor bu toll ci 23 800 euros di 15 626 814 ci suñu ay koppar ci bopp classement bi nag ki nga xam ne mooy sélectionneur bu Maroc di wuyoo ci turu Vaïd moo nekk ci kaw di ci payoor rek bu toll ci 78 300 euros. ba tey ak xibaaru tàggat yaram gannaaw défaite ba mu am ci digganteem ak Bombardier ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak i ñooñam daal di nañ ñu def rek seen choix bu ñu sukkandikoo ci sunu lamb nag ki di gaynde bu Géejawaay nag dina jàmmarloo ak Gris Bordeaux le 31 juillet bi ñu jëm ak ki nga xam ne mooy Boy Niang ci atum 2023. ñuy jeexalee ak xibaaru bitim réew ak David Sassoli di président bu parlement européen dafa daal di faatu rek démb fukki fan ci weeru janvier fële ca centre de référence d'oncologue ca Italie li waral boobule faatu rek mooy dafa hospitalisé woon ci weeru décembre bi ñu génn ki ko xamle rek mooy porte-parole am di wuyoo ci turu Twitter. mbokk yi ñoo ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak teewlu bi di ju leen jox dig daje rek ci yeneen flash d'information des leen di woy ak seeni programme ci Ndam TV jaay ngeen jëf.